asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen chaîne bu am solo bi muy le grand secret à wolof di seen boo xam ne ay njariñ rek la fas yéene di dugal incha allah mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci njariñ yu am solo yi ñu leen indil tey ñu fas yéene nee na jàngal benn noob bu doy war ci wàllu xaatimu ximaar muy wala doolin di noob goo xam ne wallahi képp koo xam ne ak jubóole wala boole ñaari nit ñu nekk benn rek mooy lii la tax a jóg boo ko defee ci efficace la lool sax bala ñu ciy gën a sore rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te di ñu topp bu dee abonné goo ci chaîne bi ñu ngi lay wax nga abonné te partage vidéo yi yow mi bëgg a def lu seet wala li sixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew boo ñu contacter benn ci ñaari numéro yi rek incha allah dinañ la ko defal mbokk yi bëgg a bokk tamit ci groupe bu whatsapp bi amaat na am na nag ay sart yuñ ci bokk képp ku ci bëgg a dugg rek mën nga ñu contacter incha allah mbokk yi tey secret bi ñu fas yéene indi yéen mooy ximaar xaatim boo xam ne wala doolina dëgg xaatim bi nag baatin mi ximaar la di lu efficace di lu doy waar lool ci wàllu boole mooy ci wàllu noob boo ko bëggee jëfandikoo nii nga ko gisee nii rek noonu nga koy bindee li gën nag boo ko mënee bind nii nga bind ko wut deru mbaam nga koy awee deru mbaam moom nga koy awee turu ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a boole moom ngay dugal ci biir awee ko deru mbaam sëf ko foo xam ne fu diis la boo paree di werdu footiha ngay werdu nag limu wala doolin muy ximaar bu dee deru mbaam daf lay xaw a jafe da ngay jël xaatim bi nga bind ko ci aliwo yi xànjar nga teg ko fu tàng tiim ko di werdu 249 moom nga koy werdu fatiha soo paree nga ñaan diggante ñaar ñi nga bëgg a boole suñu borom dina ko def ci lu gaaw incha allah yow mi nga xam ne da nga am yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la mooy nga abonné te partage vidéo yi da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am naa kon lii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njariñ incha allah rabbi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf